gone gu jigéen gi ni léegi may wutal sa bopp fi mu doon nii déedéet gis nga moroomam yi muy àndal àndandoo yi ñoo ko naan waa ji coof la loxo ci poos la ñoo ko ci orienté ñoo ko ci dugal gëmloo ko même bu fekkente ne ni góor gi la itam fi mu doon nii gars yi muy àndal ñoo ko naan xanaa gisoo booy bi xanaa seetlu woo ko gisoo démarche bi nangam ak ki nangam ba mu wata ñaamu ci te du dëgg. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllu diini gaaw leen gaaw ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw loolu moo taxoon am koo xamante ni dafa am doom andil ko benn ci borom xam-xam yi ñenn yonent bi la ñenn ñi di ci saaba yi la waaye lu ci mën a am rek mooy mat naa bàyyi xel ci bëgg mu yaral ko mu ni ko kii yar ko weesu na te booba ci 7 ans dong laa toll mooy benn mu dalee alxuraan wala mu dugg école mu ni ko kii yar ko weesu na mu amaat doom mu fer rek mu indi ko ni ko kii laa bëgg nga yaral ma ko mu ni ko kii itam yar ko weesu na mu ni ko nag yaa ngi may bëgg a jaaxal. waaw ñu dimbali ñu ci coow li ci bitti baas bi nañu ci dimbali bu baax a baax waaw waa organisation nañ ñu taxawal ci loolu. mu ni ko kii laa bëgg nga yaral ma ko mu ni ko kii yar ko weesu na mu ni ko nag yaa ngi may bëgg a jaaxal indi naa fi ku toll ci dal jàng nga ne ma yar ko weesu na ma indi fi koo xam ne bis bi mu gan feree del seegut nga ni ma yar ko weesu na mu ni ko waaw bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ja ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom loolu li tax ma indi ko mooy jataay bi jataay bu gone la ñi ci dugg ci néegub sëy bareegut moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la ma bëgg a prêter seen attention ci fi ñuy dugg ñu xool ko bu baax a baax bala ñoo dugg looloo taxoon borom penc mi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké doon wax ni soxna ci ñetti barab rek lay jóge ñetti barab muy sa wetu kër ndey sa wetu kër baay xame ju yàgg joo xam ne doo leen laajte duñ la laajte muy dëkkandoo yu yàgg ñett yi foo ci jël baax na ñaar yi boo leen jëlee sa bopp nga jur boo jëlee sa mbokkum kër ndey sa bopp nga jur boo jëlee sa mbokkum kër baay sa bopp nga jur boo jëlee ci xame ju yàgg yi sam nawleb gor nga jur boo xam ne bokku leen deret waaye ëppoo ko ngor ëppoo ko diine ñett yooyu la sëñ ci waxoon ni mooy barab yi nga xamante ne ni moo gën a walaabal ci tànn soxna léegi nag loolu yàqu-yàqu jamono foofu ngay xamee ni jamono ji ni muy yàqoo nun bàyyiwuñ ko xel léegi li gën a siiw mooy gone yi toll ci jël soxna bu dee góoral danaa la mbokk moom sawa bu dee jigéen itam danaan say mbokk moom moyul ma ko kon fan lañ jëm fan lan mooy solution bi kon mbokk daa war a dund léegi bokk gi ñi ko bokk ñoo koy tër di ko rendi kon fan lañ jëm mooy dañuy jëggaani ay jikko kon jëggaani ay jikko ndax ban baat la ñuy utiliser mooy mbëggeel rek moo dox léegi jigéen sañ naa sëyi fu ko neex góor sañ naa takk ji fu ko neex loolu li fekk mi ngi am pour ñu conserver jikko yii nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon mënatu la am ndax saa yoo jëlee andi nga jikko ju bees tasaare nga sa bopp muy lu xew seen kër dana yendu ci beneen ëtt boo xamante ni bëggoon mu dem fa su problème amee keneen dana leen taxaw di leen àtte koo xam ne yoonam waru ci woon a nekk ba mu di ca dugg te fi lay xamal ni jafe-jafe la ci wet googu mooy autorité moo amatut kilifteef bokk na ci li ñu ñàkk nga xam ne jamono moo nu ko xañ muy kilifteef ku góor ki ku jigéen ki kenn ku ci bàyyi kilifteefam ak ñi mu ko war a bàyyal amut fi mu toll nii moom maanaam kirisu kilifa ci boppam moom la ñu am moo tax waaja doon laaj ni ndax jigéen ñi ñoo nangootu la sëy wala góor ñi ñoo nangootu la yor soxna wala kilifa moo amatul ndax daal divorce bi bari na lu tax mooy gis bëgg miin bañ comportement yi moo baaxut moo tax koo ci gis ndaxub taaram ba dugg ci moom
3 mois 4 nga gis ca loola naqari balaa weer wee del si ngeen tàggoo. moo tax gone yu bari seen carrière à l'âge de 20 ans 22 ans 23 ans bu ñu lay wax seen carrière amoon naa borom kër dana ci bokk lu mu gàtt gàtt dana ci bokk moom. yooyu nag loolu moo koy waral moo tax nga gis ni bi ñu dégager responsabilité ñi nga xamee ni ñoo waroon a encadrer famille bi téyel ko sunu bopp boobu la jafe-jafe commencé am muy doom ju jigéen yilifatoo ko doom ju góor yilifatoo ko dañuy maslaa ak yow ak a jéem a mbasante ba keroog ñuy passé étape waaye seen kilifteef dëgg-dëgg joxuñu la ko lu mu gàtt-gàtt te nga jaboote ay jigéen wala nga jaboote ay góor ñàkkul bis nga sàcc ci seeni wax bu dee jigéen mu ni man kenn du ma wutal borom kër maay wutal sa bopp ñàkkut itam sa doom ju góor romb la bis mu ni man kenn du ma wutal jabar maay seet ku ma neex ma takk gis nga ñaar ñooñi nga yëlëb seen loxo ci biir société bi génn leen teg ne boo jàppee ne am nga ñeneen ñu leen gën wala ñu ëpp yërmaande ci yow dof nga te mooy ñaari waajur te gone yi fi mu doon ne ànd ak ku ñu bëgg jaral na leen quitter seeni waajur abandonné leen ngir ni man nangam la bëgg te moom d'accordu ci loolu jafe-jafe la boo xamante ni bëgg naa gone yi bàyyi ko xel te gis nga gone gi jigéen gi wax ni man maay wutal sa bopp waxul dëgg ay moroomam ñoo koy wutal gone gu góor gi wax ni maay wutal sa bopp itam waxul dëgg ay moroomam ñoo koy wutal parce que gone gu jigéen gi ni léegi maay wutal sa bopp fi mu doon nii déedéet gis nga moroomam yi muy àndal àndandoo yi ñoo ko naan waa ji coof la loxo ci poos la ñoo ko ci orienté ñoo ko ci dugal gëmloo ko même bu fekkente ne ni góor gi la itam fi mu ne nii gars yi mi àndal ñoo ko naan xanaa gisoo booy bi xanaa seetluwoo ko gisoo démarche bi nangam ak nangam ba mu wata ñaamu ci te du dëgg quelques mois tuuti ngeen di dund tuuti nga gis jafe-jafe ci jikko ji bu ko defee ñoom ñëpp dañuy détaché wu naa nun de waa ji dañoo trompé mais dañoo defoon ni melul noonu ndeke sawaay moom dafa abi yow waaye waaw kay daa am ñoo ca génne te ñoom ñoo waroon a jiitu ci tànn bi muy ndey ak baay te léegi ñooñu bàyyeetuñ seen loxo ci société bi ngir ñuy doxal walla ñuy dindi ba tax na fi mu doon nii waajur yi xamal nañ ko seen bopp ba ku la mën a bëgg si fi mu doon nii dañ lay woo nga toog ñun la kii kat yaa ko tax a jóg su fekkee bëgg nga ñu wéyal su fekkente ne ni gàntu nga ñu bàyyi loolu yàqu-yàqu la kon yàqu-yàqu am na ci société bi boo xamante ne ni autorité moo amatut loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax nu gis ni itam ni ci yàqu-yàqu yi ñu jamono indil mooy ñàkk kersa gi te diine buñ ko xaajee ñaari xaaj benn bi kersa la nit bu amul kersa lu ko neex mën na koo def nun àgg nañ foofu ci ñàkk kersa goo xamante ni kenn xamutut dayoo bi mëneesatu ko limité te am na ci loo xamante ni waajur yi am nañ ci responsabilité ndax mënoon nañ koo corriger waaye ñoo ko dooleel lu tax mooy nun ñëpp li ñu maasee di ko jàmbat mooy ñàkk kersa gi ci gone yi te gone yi ci biir kër gi la yaroo fi la juddoo avant muy gis dara ndeyam ak baayam dong la doon gis ak mbokk mu jege mu ñëw ca kër ga léegi nan la mën a màggale jikko yoo xamante ni ëlëm nañu ban di ko jàmbat est-ce que jërut kon nu seetaat suñu bopp ba xam nag problème bi fan la ne am na problème bi fu mu nekk mooy danoo yarut ñàkk goog yi nu ñàkk yar nag moo feeñ ci suñu njaboot mooy danoo boyal te loolu dafa feeñ jikko baatu wolof la mooy dañ koy ji di ko suuxat ñi koy ji ñi ci jiitu mooy ndey ak baay
moo tax ñu ni doom ju jigéen jàngaaniwut ndey ja mooy école am te yaay léeg-léeg du bàyyi xel li muy jëflante ak gone bàyyi itam léeg-léeg du bàyyi xel li muy jëflante ak gone ndax dañuy jàpp ni gone la te gone gi xel mi moo ñoragut waaye mi ngi fi mémoire bi li muy téye du ko fàtte loolu da koy màggale kon am na ci ay jikko yoo xamante ne nii su yàqoo mag ñi ñoo war a seetaat seen bopp lu tax nu wuute ak mag ñi aw yarin mooy mag ñi dañ cee doon sonn ci jigéen ndax jigéen mooy jaboot gone yi ci loxoom la ñuy gimmee am na ci jikko yoo xamante ni faw ci yaay lañ koy jëlee ndax moom nga ëpp looy jaxasool moo tax ñu ni boo yaree benn jigéen yar nga am nation su fekkente ni benn góor nga yar benn góor képp nga yar moo tax sëñ Saliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax ni lu wàlli yu rëy rëy ak lu dara jaje bari juróom-ñaari atam yu jëkk ci loxoy jigéen ñi képp la nekk kooka nag su fekkente ne ni defaruwut liñ ko jox dana ci jeexital bu baax a baax nga gis ni kon ñàkk kersa gi ñuy jàmbat fan la juddoo mooy comportement yi ñuy am ak gone yi boo taxawee seetlu tuuti rek bu jëkk daa nga gis ni mag ñi suñ daan yóbbu seen doom ca sangukaay ba di ko sang duñ ko summi dañ naa ko demal ca sangukaay ba xaar ma bu ñëwee summi yére yi wékk ci portemante bi sang ko ba pare solalaat ko yére ni ko demal ca néeg ba xaar ma léegi yow sa doom ci biir néeg bi nga koy futtee mu def yaramu neen nga ni ko demal ca sangukaay ba xaar ma mu jaar ci ëtt bi ak fepp nenam kooku bu tënjoo day defee ni fi mu doon ni solu na moo tax nga gis magum jëmm woddoob sarbet di dangalu ci ëtt te bàyyiwut xel kenn mooy kersaam dafa dem bu yàgg-yàgg mooy ba muy gone lañ ko dindi te loolu mag ñi dañ ko daan teel a def ci gone kersa gone daana toll foo xamante ni rek boo ko taajalee potuwaas ci biiru nit du ca toog lu tax mooy dañ ko daan orienté mooy jëlal pot bi demal ca wanag wa tegal ko fa teg ko fa mu xam ni lii muy def de su ko defee ci biiru nit yooyu yu ndaw la yoo xamante ni dañ ko daan suuxat ci gone ngir mu màggale ko waaye da ngay gis ni yooyu nun noo koy wekki par benn te yëguñu ko bàyyiwuñ ko xel gone yi seen mën a wax lu du dëgg gi nun ñëpp noo koy jàmbat te gone yi ku leen jege jaxasoog ñoom nga xam ni li ñuy wax dëgg lu néew a néew la te loolu itam ci yàqu-yàqu jikko yi la bokk te loolu nun noo ko suuxat par exemple da ngay génn sa kër di dem marché sa doom jàpp ci sa mbubb nga ni ko toogal wala moom sax mu ne la papa jëndaaleel ma welo wala yaay jëndal ma welo nga ni ko bu soowee yàlla toogal ndax naxe ko bëgg mu toog yaa ngi koy fen jàppal ni kii ngay waxal li muy jàpp ci mémoire am bii fi mu ne nii du ko fàtte bu ko defee nag saa yu la séenee ngay ñëw moom xelam xam na ni nga boo welo boo dikkee li la jëkk a laaj mooy anamu nga lay ko mooy yaa ngi koy fen bu ëllëgee mu waxaat la ko nga joxaat ko waneen lay mooy yaa ngi koy jàngal nu ñuy fene ak nan la ñuy layee mooy bis nga koy yónni mu indil la contrat direct boo xamante ni wuute na ak bi nga doon séentu ci moom nga naan gone gi fenam yi xaw ma fu nga ko jëlee fekk yow la yaa ko jàngal te bàyyiwoo ko xel loolu dafay am nga gis ni itam ni nun ñëpp xam nañ ni suñuy gone ci seen bopp xam nañ ni ku wax dëgg ñu duma la ku fen mucc te loolu gone da koy màggale gone suñ gone yi xam nañ ni ku fen mucc ku wax dëgg ñu duma la mooy gone day yàq sa dara nga woo ko lii ku ko yàq mun la man xam nga kooku wax na la dëgg nga toj nopp bi li tax nga yàq ko ndax xëy na obse bi ni mu demee ci yow ak bañ bu ëllëgee mu def ko mu dem bu ëllëgee nga séen ko muy yàq nga woo ko ni ko lu ma la waxoon mu laal ci kaw laal ci suuf ni la du man nga wax mu giñ la gën a for nga ree ko daan ni ko baax na xam naa ni yow waaye bu ëllëgee boo ko defee danaa la duma léegi xam na ni ku fen mucc
parce que keroog ba nga ne ko ku mu doon mën la man da nga koo duma léegi xam na ni ku wax dëgg dañ lay duma ku fen da nga mucc du bàyyi fen te loolu fi mu doon ni nun noo koy suuxat ci sunuy gone te bàyyiwuñ xel yooyu dafay am. nga gis ni itam ni bokk na ci fii jamono ji toll ci yàqu mooy information maam niñ koy jotee ni ñuy jotee xabaar loolu ñun ñëpp xam nañu normal suñ la joxee fukk juróom-ñeent bi du dëgg waaye yow da nga koy appuyer waat ko ba mu gën a taaru nga jàllale ko da ngay dem ba mu yàgg sax fi mu doon nii information ba lépp dooni caaxaan maanaam benn bu doon dëgg sax deetu ca nekk te fekk dëgg tuuti la ca woon ñu yokk ko waaye léegi far niñ koy transformer day dem ba loolu maanaam dañoo dem ba société bi aayalatuñ fen maanaam dañ koy puukarewoo fen dañ koy damoo dem ba am weer woo xamante ni buñ ci àggee dañ jàpp ni fen dagan na muy mois de avril fen wu tooy xépp lañ la jox wu rëy toll népp lu ma la mënta wax waaye boo waxee dañ naa la poisson d'avril la te maga la koy wax nga xam ni kii bàyyiwut xel diineem bàyyiwut xel personnalité am waaye gis nga loolu fi mu doon nii ñu koy xeeb lim nu jural mooy magum jëm may taxaw di wax ak yow te balaa jàpp ni gëm nga li muy wax daa giñ te man boo xasee giñ man sama bopp moom boo xasee wax ba giñ man pare naa ca parce que damay xam ni yow bàyyiwoo xel sa bopp mooy yaa ngi wuti loo mottali ko ngir ma gëm say wax dooye di goog yi nekk ci yow mooy tax loo ma mën a wax duma ko gëm en tant que doomu aadama ak personnalité bi ko suñ borom bindee su fekkente ne ni wax na te garder dignitéem te gëmoo ko jërut mu cay dolli dara waaye yow sa bopp yaa ko naan giñal boo ko defee boo ko nee giñal fi mu doon ni day daal di wuti ma neen mbalaan moo xam ne war na koo mottali ko mooy au lieu que sax mu wéeru ci suñ borom waaye moroomam doomu aadama lay indi naa la barki sëñ diw naa nga ma ki naa te fekk lim lay wax dara wéeru ci nga gis ni itam ni yàqu-yàqu yi àgg na ci maanaam manque de confiance suñ diggante te bokk yi lu ne mën nga ko ñàkk amaat ko ba mu des confiance saa yoo ko ñàkkee doo ko amaat moo tax nit war na ci wee bu baax a baax ci sàmm confiance am ngir man koo dundal waaye da ngay gis ni loolu amatuñu lu tax mooy worante gi ci biiri wax moo bari léegi sax bu la nit di téléphoné da ngay dute mooy li nga bëgg a wax lépp doo ko wax ndax wóor nañ la mi ngi lay enregistré te bu paree audio bi da koy transféré wa loolu tax na fi mu doon ni genn gor ñemeetul même boo koy laaj lu mu xam sax du la ca wax dara da lay réer moo tax mënatuñu am information réelle loolu bokk na ci li yàq penc mooy wóolonte amatut ci sunu diggante parce que lan mooy ak dëgguma amatut sa moroomum gor di wax ak yow nga di ko enregistré soo paree segg la nga ca wax ber audio képp envoyé ko kaneen loolu lu ko gën a ñaaw amut te loolu mi ngi ni gàjj ci penc mi daneen li ci des mooy gis nga yàqu-yàqu yooyu yi daa yëmut ci niti sàmba njorandaay yi maanaam ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci kaw xeet wi nga xam ne ñoom la ñuy jàppe ay kilifa moo xam nday ak baay la ci biir këram moo xam directeur société la moo xam ab établissement la moo xam nit ak i taalibeem la maanaam warante rek moo ci nekk yu baree bari yoo xamante ni bàyyiwuñ ko xel surtout nag bi nga xamante ni nii yii xew na yii moom lim nu yóbbe moom kenn xamut nu mu toll ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ni kanam lay jëm du dellu gannaaw parce que drogue la boo xamante ni ni xas na nu màndal ba pare fi mu doon ni ku ci xëy te amoo ko léegi doo doon nit moo ko fàttee sa kër da ngay dëppaat dem jëli ko boo xëyee amoo connexion sa bamba jëpp mooy léegi naa lijjanti ba am connexion ba pare moom pour xam lu xew door a mën a seetaat lu ma même boo yoroon téeméer ba war a lekk sax fi mu doon jënde ko connexion te naan ndox te muñ moo la gënal def ko ci sa biir bi loolu yàqu-yàqu la bu yar lim nu indil ci yàqu-yàqu nag mooy da ngay toog di woo nit mu jaaxaan ci këram ni la dama génn
magum jëm dugg ci oto say moroom yi nawle toog di la déglu ñu woo la ngay fen wu tooy xëpp loo xam ne waa oto bi ñëpp xam nañ li nga wax du dëgg te loolu fi mu doon nii nit ñi bàyyiwuñ ko xel mi ngi am yu doy waar te li ci yàq mooy dafa laal ñeneen ñoo xamante ni jàpp woon nañ ni seeni jikko defaru na tey mari day tali maanaam sax duñ ko bàyyi xel maanaam ni muy doxe léegi ni muy puruxee di dem daanaka kenn bàyyeetu ko xel daam benn waay bu mu wax ne ma daa toog jataayu kilifa nga xam ni benn seesa fa ne kilifa gaa ci toog ñoom ñëpp ci suuf lañ toog kilifa gi téléphone am sonné mu jox ko taalibe bu ne ci suuf ni ko nee ko damaa jàpp xoolal kooku li mu def action bi mu def lu ko gën a garaaw jox ko taalibe bi ni ko nee ko damaa jàpp taalibe bi itam di kuy dund diineem ni ko man duma fen la ko wax jataay ba gaa yi dañuy rocc ko ba mu des moo kilifa ga képp gaa yi di dal ci kaw muñ leen ku ko mën lim la wax li mu wax ku ko mënal jëlal man mënuma ko te dafa am léegi da ngay toog ci kilifa itam fi mu doon ni ñu woo ko mu xool seetantal ba mu neex ko mu dëpp ko ci suuf loolu kilifa koo gis mu di ko def na la wóor ni dana wax lu du dëgg jikko ji yàqu féetiwu ko kaw sa téléphone bu sonné nga xool ba mu neex la nga dëpp mu sonné ba dugg boîte vocale kilifa goo gis mu koy def na la wóor ni jikkoom defaruwut ndax lan mooy da nga ko def benn waay boo xamante ni jubluwoo ko ca woon dangaa jàppoon ni xëy na ñeneen la kooka dalay tas ci barab ni la pourtant heure sangam doon naa la woo te heure booba yàlla seere na ni defoo dara waaye la nga koy wax mooy bu la këpptalee ba sës la ci miir bi nga ni ko booba damaa jàpp est-ce que dangaa jàpp booba est-ce que yaa ngi bàyyi yàlla xel est-ce que yooyu dafay am te loolu fi mu doon nii yàqu-yàqu la boo xamee ni bàyyiwuñ ko xel te ñiñ ko séqal ñu ngi koy bàyyi xel maanaam ñëpp a koy jàmbat nit ñëpp a koy jàmbat ci diw du jël téléphone ankay dana jël téléphone daa am numéro yu mu dul jël te numéro yi muy jël fi mu yi mu dul jël xamu ko parce que numéro buñ bindul aw tur moom xamoo ko te yooyu dafa ne gàj gi ci penc mi te du dara lu dul jikko ju yàqu dong loolu mat naa bàyyi xel. am na benn waay boo xam nee na ma daa sëriñam a ko romb sëriñam bi mu jébbul moo ko romb ci oto ne ma doon ko woo di ko nuyu ndax jàpp ni gis na ma te sëñ bi moom gisul waaja léegi nee na sëñ bi ni ko waxal alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nii ci barabu sëñ Tuubaa bi di la ñaanal te mi ngi ko romb ci kaw route bi di dem moom mu jàpp ni gis na ko xoolal googu yàqute fi mu àgg te garawaluñ ko maam defuñu ko muy dara loolu bu fekkee jamono àgg na foofu ci jikko yu suufee penc mi war na doon xoolaat seen bopp bu baax a baax nga gis ni kon ana ab yarekat anamu su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom daf maa yónni ngir ma defar jikko nu xool jikko yi ni muy yàqoo waaw ñi wuutu yonent bi kon ci defar jikko anañu lan mooy seen rôle lan moo war a doon seenu taxawaay ci penc mi doy na war nga gis ni soo génnee ci mbedd mi ci biti boo tasee fukki gone yoo xamante ni benn ñu ngay gees wala ñu ngay tux wala ñu ngi ci yeneen dérapage yoo xamante ni normalut ñaari koo ci wéetal mën na laa taril ñetti isib yu taqaloo yoo xam ne du ci juum kon ndax alxuraan jaaxlewut alxuraan jaaxle na ndax mi ngi ci dënnub saay-saay léeg-léeg sax mu doon koo xamante ne ni mën na la ci lu ëpp loola parce que benn waaye nee daa taseeg ab agresseur sa way génne paaka di ko joxoñ sa way ni ko man xatala mu'minan mutaamidan fa jasaa'uhu jahannama agresseur bi jubbanti ko ni ko jahannamu waaye du teema rey la mooy mokkal alxuraan ngi may jaay maalu gën a mokkal ndax bi nga gaggee jubbanti naa mais ba ca kanam ñoo lay ëpp ak muñ parce que lu ñàkk mën nañ koo muñ lu ñàkk mooy kon yar ba daa am lu ca bokk mooy dañ koo tumurankeel dañ koo yàgg wéetal dañ koo yàgg sonal yooyu yëpp mooy dañ ko doon bëggoon a defaral xolam ba bu ëllëgee lu ko gaar ci àdduna dana ko mën a régler te violence du am nga xam ni kon violence bi ak élégance bi am ci fan lay bàyyi ko ñu xool nga gis ni suñu demee ci
barab yooyu léegi nga xamante ni nii aw nañ ko léegi ak ay loi yoo xamante ni nii sëñ daara bi léegi ñimeetut donga bi heureusement sax bi donga bi xamagul ni sëñ daara bi da ko ragal waaye sëñ daara yi fi mu doon dañoo ragal donga yi parce que loi yi aw donga moo bari ndax léegi boo dooree ñu yóbbu kaso boo jéngee ñu yóbbu kaso nangam ak nangam ñu yóbbu kaso loolu tax na ñu def très attention ci ni ñu waroon a xuuse ci yar bi nga xam ne léegi dañuy jàngale rek waaye yar amut boo duggee ci école yi ñàkkub yar boobu yi dafa dugg léegi bu jëkk élève bu ci mus a taseeg sab jàngalekat ci mbedd mi da ngay wëri su fekkee da ngeen a ñëw école it respect bi nga koy joxoo ko kenn lu mënut ci yow amul léegi yàgg enseignant yéen bokk ci garab gu ngeen toog buñ génnee récréation di waxtaan ñuy wax ngay weddi miin ngoog yi nga leen miin fi mu doon nii ak loi yooyu yi leen ëw ba ni ñootuñoo laal xale bi yooyu fi mu doon nii daa bokk ci li yàq jikko yi loolu moo continuer ba ci jàngukaay yi gën a mag fi mu doon nii lii fi xewoon bu yàggut ci université du dara lu dul nit ñu ñàkk a defaru rek nga xam ni ndax buñ jàngoon kunkaati man danañ def nolu ndax buñ leen ko firiloon ca baas ba ñu di ko jàng ba àgg foofa ndax bàyyiwuñ xel ni lii ñuy taal ñoom ñoo ko moom te seen génération bi bu paasee seen rakk yi ci suuf ñoo ko war a jariñoo ñoom ñu lakk ko est-ce que ñooñu sax buñ ca jëlee kenn dénk ko réew mi ndax dana baax ndax jikko yi ne ci moom mooy lu ñëpp bokk nga yàqte ko te loolu toujours mi ngi am nga gis ni itam ni bokk na ci yi nga xamante ni war nañ koo corriger bu baax a baax mooy di wax nit ñi loo nar di leen wax loo nar di leen wax loo gëm ba pare nag nekk ca bokk na ci li ñu war a corriger mooy fonk sa kàddu lu ko gën a diis amut waaw ba pare naan waaye loolu sëñ Mbàkke Soxna daan wax ni booy wax ak bindkatu jàngkatu tubaab muy bind ba mu nekk mu ne en tout cas nee na téyel sa big ndax la ca topp dara wéru ca te mooy wax ak ba mu yàgg nga ni waaye sëñ Mourou Sa daan wax ni waaw dara wóotiwu ko as gor bu xasee ni waaw ba kanam la fa tey waaye ni waaw ba mu yàgg nga naan waaye nangam ak ki nangam loolu ëpp naa def moo tax sëñ Cheikh Mbacke ci wax ju néew ji daje na ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy France ci benn hôtel ñu wàcc ci sarde bi di waxtaan ay waxtu yu bare bari biñ paree Cheikh Tidiane ni ko waaw Cheikh Mbacke nag da nga noo yeb sëñ Cheikh ni ko ci lan mu ni ko Sénégal doo wax fii bi ma la fi fekkee ak léegi maag yow kenn selawu ci te def nañ fi lu ëpp 2 heures de temps sëñ Cheikh ni ko Sénégal dama fa gisut ku may waxal Cheikh Tidiane ni ko Sénégal ak ni mu toll gisoo fa koy waxal sëñ Cheikh ni ko déedéet gisuma fa ku may waxal sëñ Cheikh ni ko Sénégal ñaara fa nekk kii li muy wax gëmu ko kii li muy wax du ko def te nee na ñaar ñooñu kenn jëru cee waxal kii li muy wax gëmu ko ki ci des li mu lay wax du ko def nee na ñaar ñooñu kenn jëru cee waxal waaye jikko yi daal doy waar goo xamante ni moom yéeme na ci ñàkk kersa gi ñu waxoon ñàkk kilifteef gi ñàkk bàyyante xel gi ñàkk yërmande gi ñàkk dimbalante gi manque de respect bi ak itam wor yi nekk ci biir ak it yu bare bari yoo xamante ni ci lépp la feeñ lépp te dara nag gënuñ cee naqari gënu cee metti muy ndaw ñi mooy ci kanam monde bi ñu jëm dana doy waar lool ndax bàyyante wuñ xel te yàqute gi kanam lay jëm jigéen du sol lu jot te dee su ko tudd du dem fañ ko demloo te dee su ko tudd amut limite te dee su ko tudd maam bokk na ci yi gën a sensible ci réew mi yoo xamante ni yóbbu na leen ci étape boo xamante ni kenn xamut noo koy régler yooyu yëpp jafe-jafe la bu ko defee góor ñi itam jafe-jafe yi yooyu moom lañu am ba tax na fii jamono ji agsi ci jikko yu ñàkk a defaru faw ñu corriger ko door a mën a jàll moo tax bi ñuy wax naan réew mi changé na ma leen gaaw ka ca pale ba de changé na waaye bu jikko yi soppikuwut réew mi du changé faw comportement yi changé pour réew mi
mën a soppiku waaw loolu moo doon tomb yi nga xamante ne ni ci ak tënk bëggoon naa ñu bàyyi ko xel bu sëriñ ñëwee danoon wax lan mooy saafara si ndax ñi nga xamante ni ñoom lañu suñ borom booleel rawatina kii nga xamante ni moom la yàlla moom loo penc mi muy sëriñ Cheikh nga xam ne borom gis-gis bu soree sori la andil nañu ay solution yu bare bare ci kaw sunu gëmee ni danoo wopp te nangoo jël médicament yi mu jox danañ wér-wér gu gaaw ndax moom xamoon na fi jamono jëm waaye teeloon na koo kar waaye nit ñi dañ koo déggalut bàyyiwuñ ko xel boole kooku itam dañ koo personnaliser mooy dañ koo dëkkale ci kër te doonul loolu moo tax yooyu mat na bàyyi xel bu baax a baax noo ngi wàcce fi sunu kàddu noo ngi jéggalu bu baax a baax nag wax ji xaw naa diis xaw naa ñagas waaye ku ci gis sa bopp itam nga jàpp ni loo war a raxas rek la toujours man damay jàpp ni ki may critiquer moo ma gënal fopp ki may tagg ndax boo ma critiquer rek mooy yaa ngi may soññi ci ma gën a defarwaat gën a defar sama jikko waaye bu ñu la dee tagg fi mu doon da nga jàpp ni lépp jag na te fekk 70% yi wala 90% yi jagut moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax loolu nag damay jàpp ni boroomu dëkk moo daan sàmm ab dëkk njiitum réew moo daan sàmm am réew bu dee ab quartier chef de quartier koy def bu dee kër bàyyee fa nekk ak ndey léegi nag dama jàpp ni kenn ku nekk yaay dagg aw yat teg ko ci sa wet di ko sàmme sa bopp xool li nga war a def ak li nga wërta def nit du xool la nit ñay def mu di ko def damay xool li ma war a def ma def li nu yàq nag mooy toppandoo te toppandoo mooy koo yemal ay wagg sa moroom te société bi tolloowuñ ay dimension am na ñoo xamante ni nii su yaramu neen daganoon ñoom tënju sax waruñu koo def waxantuma daal nag di futti ko def yaramu neen waaye léegi da ngay gis ni sénégalais moom toujours li muy wax mooy maa la gën a lam ca teg baaxul maa la gën dib saay-saay da nga xam ni maa la gën a nàngam man ku ma ko rokkin ma dawin la maam defante rek Sénégal moom defante rek loolu moom ji ko moo tax buñ naan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp-teppal nun danoo war a takkaat suñu ndigg te am tiitaange nag bu baax a baax ndax fu ndox daan taa nëgën da nga war a xuus tepp-teppal fajul aw mar raxasut bool te it day tilimali sër te ci ngiis la jëm mooy lu baax a ngi dem ndànk-ndànk ngor a ngi dem jom a ngi dem nit ñi amatuñ ngor amatuñ jom amatuñ fulla ci seen bopp amatuñ fayda daanaka ngor moom niñ ko jàppe mooy ñaari goro ma jur ma ñetteel leen loolu taxut a doon ngor ci jikko lay ne gor ba gor jeex mooy bañ a ñaaw jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw waaye ñaari goro ma jur moom loolu bu doon loolu rek kaña gor la ndax ñaari kaña doo nga ko jur mu ñetteel leen waaye jikko ja baaxut foo seen pax ma yàpp fa lu ko rey mbaa nga sotti fa ndox mbaa nga sëkk ko doomu adama itam noonu rek lañ mel mooy mën nañoo bokk fu baax waaye seeni jikko baaxut yooyu nag environnement bi jeexital na ci waaye responsabilité parents itam ci la bu ko defee ñoo ngi tënk foofu sunu kàddu jox ko sëñ Mbàkke bu ko defee xëy na saafara yi muy indi nañ ko jàpp te jàpp naa ne buñ ko naanee médicament lay doon boo xam ne ñun ñëpp danañ daal di gis jeexital bi ci saasa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.